0 heure moo jot ñu fas yéene doxantu si rawdu Serigne Babacar Sy. salaamaaleykum mbokk yi ni bàyyi xel fi si Jokko 221 sant ngërëm ñel na leen bu dee gar nga si seen bi invité naa la à ce que nga abonné te nga bës cloche bi ngir ñu mën a jot les notifications en temps réel. heure bi jot ñoo ngi doxantu rawdu Serigne Babacar ngir xool mbokki taalibe yi mbokki jullit yi naka la ñuy waajee seen mawlud. guddi gi di guddi gën gi mbindeef Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sunu sang adduna ak alaxira. guddi gi ñu fas yéene ko màggal ñu koy màggal ci dëkk yëpp rawatina dëkk bi di Tiwaawan. ñoo ngi jëm fële si xabru Serigne Babacar Sy yéen a ngi gis ñaari soroor yi noonu ñu fas yéene dem foofu ñu xool naka la ñuy waajalee guddi gi, ñan ñooy def jàng yi, ñan ñooy def tamit waxtaan wi. dinañu waxtaan ak mbokki taalibe ya fa nekk. moment bi ñoo ngi doxantu jëm fële sa rawdu Serigne Babacar Sy dafa naa léegi ñu yegg fii. ñoo ngi si porte bi nga xam ni moom mooy porte bu njëkk bi. yéen a ngi gis moment bi dañu tëj sax jumaa ji, nit mënatu fi dugg ndax dafa fees. xam ngeen ni Serigne Babacar Sy taalibe yi amuñu sogu si moom, moo tax saa yu mel ni amee fële dafay fees dell. gis ngeen fii nii nga xam ni jumaa ji daanaka fees na dell ba tëj nañ ko, ñuy toog di xaar li nga xam ni moom mooy waxtaanu guddi gi nag ñu daal di koy jagleel ki nga xam ni moo gën si nit ñi di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ngeen gisee baas bi ngeen xam ni ñoo jàkkaarloog soroor bi waaye jàkkaarloog buntu kër Serigne Babacar Sy. moment bi fii fees na dell ba ñu tëj ko. gis ngeen nit ñi noonu si bitti ñu daal di mujj lal seeni ay sijaada ngir toog si bitti rek ngir mën a teewal guddi gi. mbokki taalibe yaa ngi noonu ngeen gis fële nga xam ni moom mooy bërëbu Serigne Babacar Sy daal di fees dell. noonu lañu koy defee dem fële sa course ba ngir xoolal leen lan moo fa nekk ak si yenn bërëb yi. jërë ngeen jëf mbokki internet.